di Seydi Mahamad moo njëkk a jógee ci gox bu ñu Abadatu ca giir góogale ca biir Maghrib daal di dem Jazaïr ca Ayn Madi takk fa soxna am fa njaboot moo jur Seydi Ahmad jur Seydi Muxtaar jur Seydi Mahamad jur al-Qutbul Maktum wal Barzakhul Maktum Cheikhuna Abul Abbasi Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu. xam naa fii la ñu bëgg a teg suñu baaraam ba beneen dërsu, waaye am na lu mënta ñàkk lu ñu dikkal, lu mënta ñàkk ci ñu def ci taaliq bu gàtt. mooy dem ba dañu yónnee benn vidéo, waaye sànq lañ ko soog a xool. ñu gis ci mbokk buy wax ci wàllu xadaratul jumaa bu suñu ay mbokk organisé woon ci stade bale ca Dakar. mu dal ci mu def ci commentaire wane ne folklore la te jaaduwut. Professeur Omar Diagne nit la ku nga xam ne ku am position yu baax la yu bari, yoo xam ne ku nekk ci ñun war na ko seedeel, war ko ci sant. wàllu folklore ci diine jiit dëgg-dëgg luñ seetlut la te it jaaduwut. ànd ak nag uslub ak suluk bi mu doon waxee, ton bi mu doon waxee yellul ci ku mel ni moom. foog naa ne darajaam ëpp na loolu. ñim doon waxalit seen daraja war na, foog naa ne romb na foofu. wax na ci ne ak cëriñ du sant, du lu ñuy donn, te loolu dëgg la. ànd ak nag médecine religieuse, ne ko médecine religieuse moom ci Sénégal dañ koy donn. maanaam nit moom bu nekkee docteur, bu dee baayam, bu dee doomam docteur la. ci wàllu diine moom Sénégal ak yeneen dëkk sax donte warta demee noonu. waaye gisuma nag ni organiser zikrul jumaati ci stade folklore la. gisuma ne it warta nekk, ndax wax na ne zikrul juma ci zawiya wala ci juma lañ ko war a defee. amul benn nag ci delluwaayu tariqa bi yu wax ne zikrul juma des ko war a defee ci zawiya kot wala ci juma kot. amul benn delluwaay ci tariqa bi bu wax ne wazifa des ko war a defee ci juma kot wala des ko war a defee ci zawiya kot. lii téere tariqa yi jàngale mooy des ko war a def ak mbooloo, su fekkee ne dëkk ba mbooloowum Tijaan a nga fa. boo xoolee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu lu jiitu ñuy tabax zawiyam bi ci buntu këram ca Faas lañ daan lal seen malaanu wazifa, fa lañ daan defee seeni zikr. d'ailleurs looloo jur sax malaan moomu, ndax nit ñi daan romb te duñ xam ne géew bi géew wazifa la, ñu lal malaan mi ci digg bi ngir ñu xàmmee ko. kon lalu malaan mi looloy cosaan li. su ko defee bu fekkee ne nag sàmm wante nañoo tegginu sharia ba jaxasoo gi warta am du am, ba discours bi nga xam ne ñoom lañ fay mënee gannaaw ga di discours boo xam ne dana dimbale, ndax comme ñu ngi ci jamono boo xam ne tasawuf lu ñuy xeex la, di ko feeñal ci biti dafay baax, waaye mu nekk objectif ba mu nekk concurrence, ndax am na ñeneen ñu ko fa njëkk a tàmbali. xam naa ne Oustaz Omar waroon na njëkkee ci ñooñu bu fekkee ne
xadaratul juma ci stade moo ko dérangé. Am na ñu ko njëkk a tàmbali, xëy na tey la ko soog a naqadi, wala yàlla moo xam ndax ñu newuñ ci yéeneem, waaye njortu bu rafet lañu am ci moom, ndax mawaqif position yu bëri yuñ gis mu taxaw ci yu baax. Su fekkee ne concurrence ak wutukaayu alal te tudd nañ fa yu mel noonu ci ay parrain, zikrul jumaati ci tijaan bi ak wazifa ak wirdu lazim mook julli tisbaar ñoo yem. Lu tax? ndax julli tisbaar farata la gu la yàlla teg ci sa kaw, nga nangu ko, yow jullit bi mënatoo koo bàyyi boo nga duggee ci lislaam. azkar yi nag yaa ko nidir, te boo nidiree dafay nekk farata ci yow ni yeneen farata yi nekkee farata ci yow, ndax man nadara an yutia allaha fal yuti'u la yonent bi wax. te Cheikh Tidiane radiallahu anhu azkaram yile laazima la yu ñuy nizir lañ. yuufuuna bin nadr, yàlla dafay tagg ñi nga xam ne dañuy matal seen nadr, ndax nadr farata la. su ko defee su fekkee ne loolu taxaw na, kon di ko parrainer ak ay nit ak di ko utiliser ngir di taggante ak di puugarewante ak di gaaralante, te loolu bari na lu muy am, kenn du ko def. te mi ngi wax ne dafa am ñuñ ko parrainé woon ñoo xam ne sax seeni yëngatu jëmul ci diine. ni ñu warta parrainé farata julli ak farataay woor, noonu la ñu waruta parrainé ak zikr si juma, noonu lañ ko warta defee ci wazifa, noonu lañ ko warta defee ci wirdu lazim. waaye ñun suñ dajee yi léegi lépp tabarakallahu, te bi ci gën a garaaw nag mooy léeg-léeg concurrence yi ak gaaralante yi, te ñu koy def mooy doom yi ñi ñu war a topp, wala ñi ñu wax ne sax ñoom ñooy sëriñ. ko defee ku nekk jël sa sëriñ teg ca kaw sëriñu jàmbur, jël sa sëriñ dóor ca kaw sëriñu jàmbur. te góor ga noone in kaana cheikhukum fi ra'yikum qamaran fa inna cheikhahu fi ra'yihim qamaru kilakuma yaddaci fi cheikhihi qamar wal fadlu inda ilahi nnaasi muxtabar. soo jàppee ni sa sëriñ weer la, keneen it jàpp ne ne sëriñam weer la. ku ne ci yéen naan sama sëriñay weer wa, te yàlla moom moo yore xam-xam ba. te sëriñ moom ci tariqa bi benn la, mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu. ñi ci des yëpp ay wasaa'il lañ jëm ci Cheikh Tidiane, waaye benn sëriñ la tariqa bi am. moom Cheikh Tidiane wax na ko man yaarifuni wahdi, wax na ne ana rajulaha min qaafin ila qaaf. kon nag wax jooju mu wax ne waxuñ koo parrainé, xëy na nam ko waxee sax mënoon naa gën a adabe. dëgg la, ndax lii luñ war la, azkar lazima la. moom sax am na njuumte gum def ci ne zikrul jumaati du loo xam ne ni lazim la, mën nga koo def comme mën nga koo bañ a def. déedéet, loolu demeewut noonu. téere tariqa bi yëpp dëppoo nañ ci ne zikrul jumaati ci azkar lazima yi la bokk. ni wirda nekkee lazim, wazifa nekkee ko lazima, noonu la zikrul juma nekkee obligation. jàngal bughya dana ko tudd ne wa min al azkari lazima. borom bughya dana wax ne yalzamu luzuman hatman, dafay nekk lu war gu mat sëkk. bu dee borom rimaax di Seydi Alxaaji Umarul Fuuti tudd na ko wa min awraadihi lazima li tariqati dhikrul haylalati. waaw wa min al azkaari lazima mu tudd zikrul jumaati. bu dee borom jawaahirul maani mu ne wa min awraadihi lazimati li tariqati dhikrul haylalati baada asril jumaati. boo xoolee jawaahirul maani matbaa ilmiya ba bañ muulee foofa
ci xaaj bu njëkk ba daa ko fekk ci page 87 bi wane ne zikrul jumaa lazim la dégg nga te tamit taxaw ca gi mu wax ne dañoo war a taxaw ni ko waa xalwati yi daan defee déedéet jawaahirul maani daf ne mën nañ koo def ala qaidati tariqa alxalwatiya wa illa fa bi xasabi kulli ma stalahat alayhi lati huwa albiladu lati huwa fiha maanaam wal juluusu kon mooy li nga xam ne toog mooy li nga xam ne ci moom lañ koy defee ci dëkk yëpp tey ndax ci jawaahir dafa ne mën nañ koo defee ni ko waa xalwatiye yi di defee seen qaayida waxu sax seen hayata wala ñu defee ko kem dëkk buñ dem rek na nit ñi miinee di toog di tudd yàlla ñu defee ko noonu mu tudd nag ne dañuy def laa ilaha illallah wala allah allah wala nangam bu ko defee Cheikh Tidiane yi gannaaw bu ko yonentu waxee sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lépp loo jëloon bépp zikar la bàyyi moo xam xalwatiya la moo xam bu mu mënta doon bu mu doon zikar yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko toftaleel azkar yëpp bu dee azkar yi nga xam ne am na ci mag ñi jiitoon ñu ko daan wirde sax yonentu moo ko jox lu mel ni xizbul bahri bu imam Shadali wala leneen kon ñu xamee ko noonu du loo xam ne Cheikh Tidiane daf cee toppandoor wala dafa nangam déedéet yonentu bi moo ko ci jox ndigal te daf ko boole ci azkar lazima yi ñàkk giñ koy ñàkk a fay nag tey fay wazifa ak zikrul jumaati tey fay wazifa ak wirda taxut mu nekk lu volontaire waaye jamono ji nga xam ne ci lañ ko war a def jamono jooju mën du bamtu ndax jamono jooju bu weesoo la taxoon ñu koy def weesu na moo tax kenn du ko fay moo tax mu ne fu mu faat nga ne gu rëy faat na la loolu tamit ñu xamee ko noonu lim ya tamit juróom benn lim tudd nañ ko ci ni ko borom risala shafiya bu borom risala shafiya naka la tudd Seydi Idris ibnu Muhammad ibn al Abid al Iraqi tudd na ca juróom benn lim ci koo xam ne moom kese mooy def yëf yi waaye duwul sax ci mbooloo bu dee koo xam ne moom kese moo koy def tudd na ca 2 junne ak juróom-ñetti téeméer junne ak juróom benn téeméer junne ak juróomi téeméer junne ak 2 téeméer tudd na si junne gis nga nusuus yi tariqa bi boo koy seetlu da nga koy dajale ndax li ñuy wax nasxu dafa am ci tariqa bi xoolal boo xoolee wazifa ci njëlbeen gi nekkuloon loo xam ne lu war la xoolal ci jawaahir Cheikh Tidiane dana yónnee lettre kenn ci muqaddama mi di ko wax ne ko su ko mënul mu bàyyi jox ko ca ixtiyaar waaye ci li mujj mooy wazifa gis nga wax na ci yeneen bindam ne dafa war te ku faat daf ko war a fay mu ngi mel ni jawharatul kamal boo xoolee ci jaamia Sidi Mishri ak jawahir bi ñuy jàng nii 1 ñoo ca nekk waaye ci mujj dundu cheikh 2 la waaye ñaar ñi nga xam ne ñoo bind jawahir ak jaamia ñoo fi njëkk a jógee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Sidi Harazim 1218 la fi jógee maanaam 1 at ak 2 balaa Cheikh Tidiane di fi jógee Sidi Mishri 1224 maanaam juróom benni at balaa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di fi jóge te 1 ak 2 yooyu ci la ñëpp nekk lu dul suñu mbokk waa kër Cheikh Hamallahu yi ak ñenn bu ko defee wazifa it niñ koy defee nii duwul ne moom moo njëkkoon lii njëkkoon ni ko borom Bughya waxee istighfar lañ doon def benn yoon salaatul fatiha 200 wala 50 laa ilaha illallah 200 wala 100 jawharatul kamal 11 léegi xam nga ne du noonu la ñuy wazifa léegi waaye li ñuy wazifa léegi mooy li nga xam ne moo mujj te ci la wa alayhi la amalu
kon nag ñu ngi gërëm di jéggalu guddal nañu waaye di ñaan ñun ñëpp ñu àndandoo dajaloo te it diine ji ñu xam ne ñun ñëpp a ko bokk ñu rafetal ko jàngal nit ñi tariqa bi it ñu rafetal ko jàngal nit ñi tàqalikoo gi it ñu dindi ko te xam ne diine ji benn yonantu la am tariqa bi benn sëriñ la am suñu mag ñi ñëpp nag Cheikh Tidiane la ñu doon wan Cheikh Tidiane yonent bi la ñu wan yonent bi yàlla la ñu wan hada wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim amin